exercise yi rek nga soxla pour épaules. saveal vidéo bi utiliser ko boo demee salle na nga xam ni ngay liggéey ci kanam ci gannaaw ak ci côté yi. fii ngay commencé liggéey ci side bi moo ci côté bi exercise bi mu ngi tudd lateral raises. fii jarul ngay def lu diis te boo koy def da ngay bank sa loxo tuuti gis nga ni ma koy defee nii da ngay bank sa loxo ndax nga mën a target muscle bu baax a baax. pour deuxième exercice bi nga ñëw rear delt flies kaw ci sa gannaaw lay liggéey. fii da nga fiy def 3 fois 12 mën nga utiliser poids bu xaw a diis boo koy def mën nga toog wala nga taxaw sëgg. boo jógee foofu nga ñëw fii nga def shoulder press fii da nga fiy def 4 fois 8 bi tamit mën nga si def lu diis mais jërul muy diis mu ëpp. exercice bi ci kanam ak ci côté yi ñaar yëpp lay liggéey. pour suñu dernier exercice nga ñëw fii def front raises fii moom da nga fiy def 2 fois 12 ba 15 utiliser poids bu oyof. boo def exercice bi jëlal sa temps te bañ a sànni poids bi da ngay bank sa loxo tuuti côté bu nekk nga def ci répétition yu mat. Easel exercice yi.